bisimilah inna wali yàlla Muhammadu rasulillah jërëjëf Serigne Touba mbokk yi xarit yi ñu ngi leen di nuyooti di am mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di actualité bi à chaque fois ñu leen koy toppal ci live seen la télévision près de vous ak Trace 221 TV mbokk yi xarit yi ñu ànd ak yéen ci li nga xam ne moo gën a fees ni kii tey jàpp nañ ki nga xam ne moo di Zo Baldé laata bu ñu jàppee ki nga xam ne moo di Zal Mbaye wax nañ ne dafa am feebar bi nga xam ne moo di VIH di sida jàpp nañ tamit ki nga xam ne nee naa la moo di beneen employé di Mame Ndiaye Savon di wuyoo ci turu ki nga xam ne moo di Dabax waaye tamit dañuy gën a leeral ci diggante ki nga xam ne moo di Boss comédien nekk tiktokeur bi nga xam ne gisoon nañ mu doon def loo xam ne moo di mariage aussi danañ ci yaatal ànd ak ceeg ki nga xam ne moo di Diagne Niakh comme ni ñu koy faral di defee les vérités de Diagne Niakh dina ñëwaat jàkkaarloowaat ak mbokk yi daal di leen gën a leeral li nga xam ne moo di actualité Diagne maa ngi lay nuyu di la kontaane loko jakaw ci Baabulaay borom daaro ndeysaan barki sëñ Bamba xool fan yi si kar boobu mi may ba nga rey booy baabul jannate borom daaro mais loolu kan moo ko si kar yow barki maam Serawal loolu neex na non loko jakaw ci Baabulaay borom daaro ndeysaan loolu neex na mais vidéo maa lay siyaar tey nag dañoo ñëw fi nga xam ne moom lañ njëkk a defee émission bi waaw fii nag wax dëgg yàlla dañoo jik moo tax ñu ñëwaat fi dellu ci waat fi retour aux sources retour ca kër gu baax ga maa lay siyaar di wax onze billah bismillah ina war ni yàlla bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul barki borom Touba doolay Cheikh Ibra ñu ngi nuyu mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci live SN ak Trace 221 yëpp les vérités de Diagne Niakh ñëwaat ginnaaw bu ñu dogoo baal waat ak sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci réseau yi gis nañ retombées yi gis nañ commentaires yi wax dëgg yàlla gis nañ aussi retour bi ngeen am ci les vérités de Diagne Niakh yi nga xam ne ñu ngi koy def man personnellement parlant man franchement j'ai reçu des appels yoo xam ne ci ñi nekk ci métier bi la donc ñu bëri di wax naan chronique yi moom Diagne continué ko quoi donc waaw gis naa ni daal gars yi daal nee na ma Diagne fii moom nekk fi rek fii baax na bis bu dëngee nag moom gars yi dañ ne ma Diagne dëng na ma ñëwaat tegaat ko ci yoon donc ñu ngi bég bu baax a baax ci sénégalais yooyu nga xam ne ñi ngi rafetlu liggéey bi ñuy def vidéo Adior fan la ñuy tàmbali tey tey moom fi ñuy tàmbalee mooy que da ngay ñëw directement ci li nga xam ne comme ni nga ko waxee woon démb Boss bu dee li muy def nekkul réalité wala mu nekk bad buzz di nga ñëw ci vérité am daal di wax ak moom jàkkaarloog moom Boss nag gis nañ ne dafa mel ni série la doon tourné ci fan yi yëpp sénégalais yi ñi ngi doon wax naan Boss warut a takk ñaareel warut a nangam gis nañ mu def ay photo ànd ak benn xale bu jigéen waaye fa mu mujjee daa mel ni ne nekkul dëgg ndax génn na jàkkaarloog askan wi toog ak jabaram na jabaram rek la bëgg man ay Boss yooyu yow yaa leen may buzz sax ay Boss ak ay keneen ak keneen man ñooñu seen bad buzz saful sénégalais yi xam nga safuñ sénégalais yi du ma ne qu'est-ce qu'ils ont réalisé wala lan lañ def ci réew mi bay mérité bad buzz sénégalais di ci prêter seen attention vidéo Sénégal ngay def benn vidéo ci TikTok mu def 100 000 vues rek nga foog ni Sénégal yëpp la bàyyi xel 1% wu sénégalais yi xamuñ la sax comprendre nga ay bad buzz yoo xam ne booy bi daf koo def nga jàpp ni sénégalais yi prêter nañu attention ci yow bàyyi nañ la xel wala da ngaa bëgg ñu prêter attention la faaw nga ne da ngaa takk ñaareel détail bi nga ne da ngay takk ñaareel ñu bëri ci sénégalais yi gëmuñu la te man influenceur fii Sénégal influenceur ñett ñi ñaar jàpp ñi ay influenceur lañ te ñi ngi am ay annonceur ñi ngi am ay partenaires yu mag yoo xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom Albadri la Cheikh Foot ak Magdi man ñii laa gis ni daal ay influenceurs yoo xam ne bu ñu defoon bad buzz sénégalais di leen bàyyi xel mais ki nga wax ni sànq yow c'est-à-dire lan la def ci réseaux sociaux yi loo xam ne amal na njëriñ sénégalais yi premièrement xam nga influenceur da ngay def dara loo xam ne amal na njëriñ sénégalais yi je te donne un nom quelqu'un comme Albadri influenceur la boo xam ne li muy def de A à Z daa amal njëriñ sénégalais yi parce que ci alxuraan lay yëngatu fii la woote kii nga wax ni ne daa def bad buzz Sorano bu ko woote woon du ko feesal buntu këram bu ko woote woon du ko feesal te Albadri woote na grand théâtre feesal ko ba nit ñi nekk ci buntu bi moo ëpp ñi ci nekk ci biir kooku la ñu war a tuddee un influenceur kooku bu Albadri bu defoon bad buzz nii comme ki nga tudd nii sànq daa def bad buzz Albadri bu defoon bad buzz la sénégalais yëpp en miniature nekk di wax mais ki nga tudd nii daa def bad buzz parce que day def promotion wu série déjà série xam nga métier bi jot na ndax ñu assainir ko quoi ku jug ne da ngay def série ku jug ne da ngay créer sa média ku jug ne journaliste nga ku jug ne nangam nga mais série ngay créer série bi ça part sur quoi ba nga bëgg a def bad buzz ne mariage ngay def et à un moment donné il faut que ñu arrêter quoi pour nga prêter loolu sénégalais seen attention rek faaw nga créer bad buzz lan damaa takk ñaareel mais ñaareel yow mais moom bu takkee ñaareel ka la takkal ñaareel du boppam léegi yow loolu lan la jar def bad buzz wan ni maa ngi takk ñaareel après déjà bad buzz bi ça pas marché doxut
doxul mooy sénégalais yi bi nga nee da ngay takk ñaareel ñëpp dañ ne gëmuñ la li ngay def nii bad buzz la donc il faut qu'on arrête à un moment donné te wax ni di ci waxaat sax ñun dañuy dem ba bad buzz bi ñu def dañ leen ci apporter lu bëree bëri donc jarul ñu ci attardé wu lu bëree bëri mooy que ni boo doon wàññi ci les 10 meilleurs influenceurs au Sénégal kooku nga wax noonu doo ko ci boole nan nga ko ciy boole mënoo ko ciy boole parce que dañoo jàpp ne du influenceur créateur de contenu la parce que ñi ma la limal ni la ñoom ñoo ay créateur de contenu doo ci génne Albadri doo ci génne Magdi doo ci génne Cheikh Foot parce que ñooñu dañuy influencer positivement Cheikh Foot day dugg ci dëkk bi fekk benn xale mu am talent amul jàppale amul moyen mu jël ko yóbbu ko ci centre de foot ba xale bi signé doon pro récemment laa ko gis mu jël ay jeunes yoo xam ne da leen yóbbu ci centre de foot boo xam ne Paris Saint-Germain lañ nekk mais kooku c'est un vrai influenceur kooku mën nga ko téye sa influenceur Albadri pareil Magdi pareil donc ñooñu nga mën a tuddee ay influenceur mais ay ñi nga tudd nii sànq ne dañuy ay influenceur la lan lañ fi nekkee créé coow def loo xam ne sénégalais dañ leen di jéppee diw mooy sama yaay te du sa yaay xam nga bi li ko fi sénégalais yi xamee kooku mooy dafa génne kii mooy sama yaay te du sama yaay tey jii ñëwaat nga ni da ngaa takk ñaareel te ñaareel boobu noonu bad buzz parce que da ngaa tu es en train de préparer une série boo xam ne tu veux que les sénégalais aillent la voir donc loolu pour sonal sénégalais yi defal sa série rek nga doxal vidéo loolu buñu ci attardé wu waay alors dañuy ñëw ci li nga xam ne moo gën a fees ci jamono ji ñuy delloo njëkkal ñi nga xam ne moo di waa section recherche de Kër Massar ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy amal depuis lors maanaam bi nga xam ne mbir mi xew na ba léegi yaakaar naa ne ñu ngi ciy def tànk jéego yu am solo ñu ngi leen di ñaanal yàlla gën leen a kattanal gën leen a doolal ba képp ku ci bokk yàlla nañ la jàpp ñi ngi wax ñi ngi muslu ci góor jigéen te ñi ngi ñaawlu képp ku koy xeexlu te yàlla na fi jógee jàmm alors ni ki tey wane nañ ci li nga xam ne moo di information Zo Baldé teg nañ ko loxo moom ak beneen employé bi nga xam ne moo nekk ci Mame Ndiaye Savon tey moom tamit bokk nañ ci ñi nga xam ne waxaguñ lan leen di topp wala xamaguñ lan leen di toppee waaye yoon teg na leen loxo vidéo li may wax ci waa section de recherche bu Kër Massar daggal ma ko yóbbul ma ko fépp section de recherche bu Kër Massar on vous félicite le peuple est très content de vous on est fier de le travail que vous êtes en train d'abattre jiital ko ci seen kilifa le commandant ba ci ki nga xam ne moo gën a suufee ci brigade bi man personnellement man Diagne damay demander à ce que ñu bañ a affecté kenn ci waa section de recherche brigade bu Kër Massar yàlla bu ñu leen affecté ñooñu équipe boobu noonu c'est une équipe qui gagne on ne change pas une équipe qui gagne te vidéo am na benn plateforme bu fi nekk bu tudd Kopar Express Kopar Express day yëngatu ci wàllum nu mu tudd waay loolu noonu ñuy dongo moo ma teree wax tur bi nu mu tudd maanaam nit ñi di dajale xaaj di la ko jox am na nu ñu koy tuddee Kopar Express daal dañu leen di ñaan ngeen defal ñu collecte bu toll ci 10 millions ngeen ubbi ko ñu def ko jox ko ñi nga xam ne moom moo di waa brigade de recherche bu Kër Massar xam nga lu tax ñun sénégalais ñoo kontaan ci ñoom te dañoo bëgg ñu neexal leen xam nga dañ leen neexalee ñu ubbi collecte waa Kopar Express daan ne brigade de recherche bu Kër Massar lañ bëgg leen neexalee 10 millions parce que defal nañ ko fi étudiant boobu ñu rayoon defal nañ ko fi ay nit defalaate ko ay nit je pense que ni brigade de recherche bu Kër Massar ñoom aussi mérité nañ sénégalais yi wax ni kontaan nañ ci ñoom. vidéo 30 jours koor yi yëpp section de recherche bu Kër Massar dañ leen war a yóbbul ay ginaar ay sandwich xoolal ay miswi jus fu mu neexee fruit fu mu baaxee dañ ko war a dajale di leen ko yóbbul parce que nit boo kontaanee ci moom da nga ko war a wan ni man kontaan naa ci ñoom te section de recherche bu Kër Massar il mérite ñu defal leen collecte loo xam ne ñun sénégalais yi ñoo koy def pour jox leen ko ñoom parce que dañoo kontaan ci ñoom parce que sénégalais moo bëgg kuy xeex góor jigéen te ñoom jàpp yi ñuy jàpp góor jigéen yi nii sénégalais yi seen xol sedd na ci sedd boo xam ni man j'en suis sûr bu ñu defee collecte de don collecte boo xam ne dañu naan objectif bi 10 millions la pour ñu jox ko section de recherche bu Kër Massar da nga gis sénégalais bu nekk bitim réew bu ne bii ci réew mi dajale ay xaay di ko ci def parce que nit ñi ñoo kontaan ci ñoom donc waa section de recherche bu Kër Massar ñu ngi leen di féliciter ñu ngi leen di encourager te di wax dëgg yàlla collecte boobu noonu man yàlla naa koy suba rek ñu ne tàmbali nañ ko parce que mérité nañ ñu defal leen collecte boobu noonu beneen bi nag vidéo man waaru naa nag man nag maa ngi doo koy waaru parce que gis nga mbirum borom ñaari tur yi nii dañoo jàpp ba Zal Mbaye maa la ko wax bindal téye loxo dina daj jéemiñ parce que fi ñu jàpp la moo tax xam nga ñi ngi wax naan jàpp nañ Zal Mbaye ñu defal ko test yi ñu gis ni moom dafa sida yamatuñ fa ñu ni Zo Baldé nga xam ni tailleur la bu ñu xam ak benn collaborateur wala employé Mame Ndiaye bu tudd Dabaax man personnellement woo naa Dabaax sànq bi may def plateau woo naa ko jotuma ko woo Fou jotuma ko
woo guy gi nga xam ne journaliste la te mu jege leen pour jël information parce que ñun ay taskatu xibaar lañ bu ñu déggee dara dañuy jël information laajte ba xam dëgg la ou pas mais ñett ñooñu ñëpp man woo naa leen personnellement jotuma leen dëgg la ou pas journaliste yi nga xam ne bind nañ ko te mu mel ni waa Seneweb bi cas yi commencé ba léegi ñoom lu ñu bind rek wax dëgg yàlla ñu ngi koy gis te ñoom ñoo bind ni kii di Zo Baldé di tailleur ak ki nga xam ni moom moo di Dabakh tamit liggéey ak Mame Ndiaye Savon dañ leen interpellé ci affaire Zale Mbaye je te dis une chose gis nga les téléphones de Zale Mbaye les messages les WhatsApp de Zale Mbaye bis bu ñu ko ubbee mu wax vidéo ay masques yu bëri dina wàcc parce que dañ ñëpp rek ñu tudd ñaari tur yooyu noonu tey jii imaginel ñu gën a fouillé gën a xool téléphone u Zale Mbaye xool ay message al xool ay WhatsApp am enquête yi laaj ko parce que bu ñu demee ba jàpp la vidéo si loxo si ñu ne yow yaa def ñu laaj la ñaan nga ko séqal vidéo tôt ou tard da ngay wax parce que enquêteurs yi ils sont tellement forts tellement professionnels ba si biir enquête yi bu ñu lu ñu bëgg a xam ñoom mën nañu ko xam imagine tey jii ñu xëy suba ñu ne Zale Mbaye lim na diw ak diw ne leen ne si la bokk l'heure est grave te wax dëgg yàlla man tiit naa ci affaire bii nii ci Zale Mbaye xam nga Pape bi ñu ko jàppee am na ay révélation yu ci am Djiby Dramé noonu banquier bi aussi noonu mais bu Zale Mbaye mii moo gën a nar a indi problème ci réew mi parce que dafa doon nit koo xam ne déjà dafa nekk ci réseau yi ñu xam ko ba pare ñi muy fréquenté dafa bëri ci ay góor donc bu mu la bett daal ñu tudd ay tur yoo xam ne yow xam nga leen ci réseaux sociaux yi wala nga xam leen ci showbiz bi vidéo mais qu'est-ce que ça te fait ñu ne Zale Mbaye dafa positif maanaam am na jàngoro ji nga xam ne moo di Sida maanaam tey mu leer na la tey jàngoro jaa ngi gën a propagé wu ci li nga xam ne moo di askanu Sénégal. mais vidéo wax dëgg yàlla nag pour dire vrai képp koo xam ne jege nga Zale Mbaye moo xam muy Mame Ndiaye muy Fou muy Dabakh muy comme ci mënti demee képp koo xam ne mës nga ko jege man personnellement je te conseille nga dem xool sa wér-gu-yaram parce que Sida dafa doon loo xam ne vidéo non seulement dangereux na mais wàll bi dafa sensible les gens pensent que ni rapport sexuel rek moo ko mën a joxe mais loo xam ne deret moo koy joxe deret fu na lay génnee vidéo te yow koo jege ngay jëflanteeg moom te bul fàtte màggalu Touba gii ñu jugee Zale Mbaye moo nekkoon ci waañ ba doon togg te ku wax togg wax ay objet coupant maanaam loo xam ne day dagg maa ngi wax lu sensible nag maanaam màggal gii passé kër Mame Ndiaye Savon Zale Mbaye moo fa nekkoon di togg moo yoroon wàllum togg yeeg yooyu te nekkoon na ci waañ bi te ku wax nekk ci waañ wax ay paakaak daggat yooyu noonu nga xam ne mën ngay te xale jigéen ñi di togg seen kër yi rek chaque fois ñu dagg léegi nag dagg boobu noonu te mën nga ci sa deret takk ci dara loolu wóorul donc képp koo xam ne woon daal jege nga ko man te conseil nga dem def test bi xool ba xam sa yaram feebar mi ngi ci yow wala nekkul ci yow parce que dëgg yàlla nag ñi jege Zale Mbaye yëpp tiit nañ waaw ñi ko jege non franchement boo waxee yàlla rek wax dëgg rek di nga am tuuti ci tànga bi nekk ci yow parce que da nga naan daf la jege woon te bu dul dara rek feebar yi moo doon feebar boo xam ne feebar bu rëy la te vidéo Sida fii Sénégal dafa bokk ci feebar yi bi ñu gën a ragal bokk ci feebar boo xam ne ça demande des moyens pour nga faju loolu la nit ñi wax mais man gëmuma loolu parce que boo demee ci yenn hôpital yi dañ la koy defal gratuitement léegi garab yi da nga koy am gratuitement nga mën a faju gratuitement mais moment bii ñu toll nii képp koo xam ne jege woon nga ko va voir un médecin mu defal la test nga xool ba xam feebar mi ngi ci yow wala nekkul ci yow parce que l'heure est grave bu ñu demee ba téye Pape Cheikh Diallo téye ki nga xam ne moom moo di banquier bi téye Djiby Dramé c'est parce que feebar bi dafa nekk ci ñoom acte contre nature lañ la loi bi dàq la daan parce que boo gisee ñu bëree bëri di xeex naan nañu criminaliser li nga xam ne moom moo di mbirum góor jigéen ñi mooy sunu aada sunu diine mayuñu ko mais feebar bi ci nekk moo gën a indi problème képp kuñ ci jàpp nga amee feebar dinañ la téye non seulement xool parce que feebar yi mën na law imagine Zale Mbaye amoon na gel moo gelam xamoo ba xam am na lu ñu jot a séq wala séquñu ko gelam boobu noonu bu bàyyanteeg Zale Mbaye gel bi dem di génn ak Lamine séq ak Lamine moog Lamine ñu bàyyante Lamine dem amaat beneen gel bu dudd Soda séq ak Soda moog Soda ñu bàyyante Soda dem wàllaat ko vidéo maanaam wàllante boobu noonu mooy wër ci dëkk bi mais loolu moom moo waral suñu autorités yi di kuñ ci jàpp nga amee feebar ñu téye la vidéo ba pare laaj la ne la ñan nga séqal nag est-ce que xam nga ni dinañ ci woo ba woo ñoo xam ne sax duñu ay góor jigéen parce que dañuy jàpp ni wàll nga leen ko vidéo affaire bi c'est tellement sensible ba nga xam ni réew mi yëpp ñoo tiit maanaam yow mën nga bañ a xam sax Zale Mbaye séqoo leen dara mais feebar bi di wër ba ñëw ci yow comprendre nga yàlla ñu ci yàlla musal mais maanaam imaginel maanaam mu am gel moom
Kaja mu am ku mu doon nekkal ñu mës a seq ñoom ñaar ñu bàyyante nekk gel bi mu ngi feebar bi gel bi amaat na beneen copain ci diggante bi Vito mais gel bi boo amaatee beneen copain ci diggante bi muy seq ak moom wàll na ko copain boobu noonu copain boobu day amaat beneen gel wàllu ko gel boobu noonu gel boobu amaat beneen copain maanaam jàngoro bi di wër loolu la autorité yi di bañ moo tax kuñ ci téye nga amee jàngoro bi ñu téye la laal la nag ne la ñan ak ñan nga seqal pour ñu mën a stopper sida bi Vito l'heure est grave nañu waxante dëgg nag. aco ba léegi nee naa la dañuy rebondir ci actualité bi nga xam ne moo di Ngaaka Blindé ni ki bërki démb dafa génn benn son mais ñu ci bëri dañ doon dal ci kawam na est-ce que c'est pas est-ce que c'est le moment est-ce que c'est le moment ndax dëkk bi fi mu toll ñëpp di wax li nga xam ne moo di jàngoro ji ak góor jigéen yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi war a leen fee jëlee moom muy ñëw di attaquer li nga xam ne moo di gouvernement bi naka nga gisee loolu. pour dire vrai wax naa ko tout à l'heure ci plateau bi Ngaaka il a besoin mu def réconciliation moom ak askan wi parce que c'est le unique artiste jamonoy Macky Sall ñëpp naan ana Ngaaka man benn artiste ak rappeur laa gisoon mu gën def clip doon ko ñaxtu muy Dip Doundou Guiss te nawleem lañ quand on parle de rap on dit Ngaaka et Dip ñoom ñaar ñoo ne ci podium bi léegi Ngaaka dañu ko gis muy rawal wala muy wëyal ki nga xam ni moom moo di Macky Sall son excellence ñu bëri di ko ci mbalak sax naan ko yow yaa dem ba ci kanam Macky Sall di ko lëmbalal bi jamono métier nit ñi di xeex sénégalais di wax naan ana Ngaaka gisuñu ko tey ji ñu dem ba régime boobu jóge fi nga continué waat lii def les mêmes sorties les mêmes critiques man je pense que clip bii mu def Ngaaka dafa soxla woon vidéo mu waxtaan ak ñoo xam ni ñu am xam-xam lañ ci wàllum musique ñooñu conseillé ko ne ko Ngaaka lii loo war a génne la wala non non lii c'est pas le moment opportun pour nga génne clip bii nii parce que tension politique dafa am instant yi jamono dafa naqari politique bi am ay tension soo génnee critique rek dal far ci askan wi te ba askan wi soxlawee gisuñu la dañ naan am na lu ko waral ba tey am na ñu naan Ngaaka est-ce que du peut-être nguur gi fi jóge woon lay liggéeyal wala lay nekkal c'est des questions yoo xam ne ñu ngi koy poser mais man personnellement en tant que frère dama ko doon conseiller mu jéem a réconcilier wu moom ak askan wi parce que askan wi dañu ko mere woon jamono yi nga xam ne dañ ñëw injustice dafa amoon te ñuy wax naan président Macky Sall moo ko tegoon askan wi gisuñu ko woon Ngaaka moom lañ ko doon gis muy yëg ci kaw podiumu président Macky Sall di fa fecci donc moom avant clip di am ni waa RTS fexee ba réconcilier wu ak askan wi ba léegi RTS def journal plus de 100 000 personnes di ko seetaan loolu moom mooy RTS juboo na ak askan wi tey jii aussi dañ doon xaar Ngaaka Blindé juboo ak askan wi léegi nag mu xeex di am mu doog a dem nekk ci côté askan wi foofu je pense soxla woon na daal mu waxtaan ay experts yoo xam ne dinañ ko ci conseiller vidéo mais tamit lan ngay wax jeunes yi parce que démb ci heure bii rek juste gis nañ ni ki fii ci Fadia am na ay xale yoo xam ne dem ci benn kër ñu ne dañ fa fekk benn góor jigéen bëggoon ko saccager wala bëggoon ko li nga xam ne moo di taal xale yi fi mu toll nii ñoom ci boppam rek dañoo maar ci góor jigéen dañoo bëgg mu jugee fi nu mu fa gën a gaawoo te kuñ ci jàpp xam naa ne ama police di ñëw dina doy waar mais lan nga leen di conseiller parce que yoon dafa am te yoon mi ngi def liggéeyam ni nga ko war a defee comme waa section de recherche Kër Massar ñi ngi ciy liggéey bu am solo est-ce que du ñu jël bu ñu jàppee kenn daal di koy jëbal yoon def liggéeyam. fajal seen bopp waaw fii moom booy góor jigéen moom fii Sénégal moom góor jigéen bu ñu ko gisee amaa ñuy woo yoon dinañ ci faay bu baax doo koy woo yoon waaw fii moom sa waay góor jigéen bu ñu la fi jàppee avant ñuy woo yoon moom booy dinañ ci faay bu baax doo koy woo yoon loolu moom loolu culture tradition wu sénégalais la mënul gis kii góor jigéen la mu leer nañ ni góor jigéen la ñu fi nekk di woo yoon dañ lay sifaay après doo koy woo yoon mais est-ce que xam ngeen désinformation da cee am gis naa suñu nawlay waa Sénégal bind wax ni loolu ñu wax que ni góor jigéen moo fa newoon appartement boobu noonu wala néeg boobu noonu ka fa nekkoon génn y a 2 mois ñi fa nekk nii logé fa ñaari jigéen lañ te ay sœur lañ comprendre nga booy nag ñoo nekkoon ci bunt bi jàppoon ni ka fa nekk ñu naan góor jigéen la moo fa nekk ba léegi nii booy nag wàccoon fa di xool ba xam moo fa ne wala nekkatu fa donc bi fa booy yi wàccee nag ci la ñu yëgal alkaat yi que ni booy yi ñu ngi jàmmaarloo fii ak koo xam ne dañ koo supposé que ni moom borom ñaari tur yi la bi policiers yi ñëwee ci lañ fa sànni ay lacrymogène coow am fa ak yooyu nañ bañ disperser foule bi mais après booy dañoo ñëwaat ak foule bu bëri ñëwaat ci kër gi mais finalement après ci lañ trouvé que ni kër googu ñu doon wax góor jigéen moo fa nekk ñaari xale yu jigéen ñoom ñoo fa dëkk donc loolu laa gis si sunu confrère waa Sénégal bi bind wax ni que ni loolu désinformation la ka fa nekkoon ñuy wax góor jigéen la génn na fa def na 2 mois ña fa nekk c'est des sœurs yoo xam ne ñoo logé ci kër googu doon Vito. mais xarañteeg waa si bala ngaa tëj waa section de recherche Kër Massar bu ko defee nga daal di tëjaale ñu daal di joxe waale li nga xam ne moom moo di beneen numéro du jour comme ni ñu koy faral di defee di leen toppal li nga xam ne moo di vérité de Diagne. mais section de recherche mooy li ma la wax tout à l'heure rek il mérite d'être ñu leen di encourager féliciter leen mooy cagnotte bi ma la wax noonu sànq rek dafa jot waa Kopar Express ñu ngi leen koy ñaan ñu bi benn cagnotte boo xam ne waa section de recherche nag ñaanuñu ko man personnellement xam naa ne ñooñu c'est des hommes intègres soxlawuñu duñ taxaw mukk di ko wax mais man maa gis ni
sénégalais ni ñu kontaanee ci ñoom ni ñuy jàppee borom ñaari tur yi ñun jot nañu bëggal leen mais li leen mën a bëggalee mooy ubbi benn cagnotte mooy cagnotte boo xam ne objectif bi 10 millions la du dara 24 heures mën nañ am 10 millions ñu dem jox ko waa section de recherche bu leen ko joxee vidéo mën nañ defaraat seen foofu jëndaat ay machine wala ñu séddale ko entre agents yi wala seen biir daal mais ñun daal 10 millions yi ñun sénégalais ñoo leen ko may ñoom waa section de recherche lu leen neex ñu def si mais ñun suñu xol bu seddee ci ñoom waruñu leen defal loolu même koor gi nii rek waa section de recherche waruñu joxe dépense seen jabari waruñu leen jox dépense waaw bu ree waay fu la laay wax waay bu ree waay waaw waruñu joxe dépense ba pare ñoom ndogu fu mu neexee ñoom section de recherche bu Kër Massar kenn waru leen dàqale ndogu actuellement mais ki lay jàppal ay góor jigéen da nga leen war a mën a dàqal ndogu yow ah mérité nañ mis wi mérité ginaar mérité jus yu neexi waxuma dëgg ah waaw mais kon kay jeex na section de recherche dañ leen jox 10 millions ba pare di leen jox ay dibi ay ginaar ñuy lekk parce que ñoom ñoo ñuy jàppal góor jigéen ñi point final sant ngërëm kontaan nañ ci yéen les vérités de Diagne revient demain Baye Fall nekk Touba ñu ngi leen di siyaar danañ ñëw ajjuma incha allah les vérités de Diagne ci ndogu maam Seere Fall lañ koy defee waaw kon Baye Fall kontaan nañ ci yéen c'est le bégué